salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyoo di ziar di balu ñëpp ak di leen bal ak di waxtaane nag actualité lii actualité mooy sëñ Gana Messere Maxtaar muy jàmbaar lool ci yoon wi ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di ko ndokkale coow loo gis ak yokkute lay jur mbir na kenn ku ne am na nooy gisee nag du bokk sëñ Gana juum na foofu laay njëkk a tàmbale ci waxin dafa juum waaye nag nit ku dul juum amul et que celui qui n'a jamais péché lui jette une pierre ñëppay juum nit day nekk ci kër sax waaye juram juum waxee noo xam ne du noonu mais doo ko mën a wax ndax teggin ak kersa kon ñëppay juum ku dul juum amul yàlla moo ñu bind ci matadi li waykat ba doon wax nit ku dul juum amul ñëppay juum waaye bu juumee tey ji démb ak barki démb yëkkati na sa maam ci kaw aj ko ci kaw di toog ci quartier général yi di ko waxtaane fu ne mu di fa waxtaane sa maam man Gana day waxtaane sëñ Ibrahima Diop Almasar ba nga xam ne damay toog di reetaan daan ne Gana dafa faa sëñ Ibrahima Diop Almasar bu koy tudd sax dangay santé ni mu bëggee loolu daanaka ku ma miin dégg nga sama waxtaan ci loolu mag ñi Gana da leen a fan mag ñaan nag sëñ Tuubaa da leen fonk da leen di waggar dafa fekk am na koo xam ne ñi fi defiyee sëñ Muntaxa dafa bëri ñu bokk ci ni ngeen ko xamee ma xamee ko noonu dafa bëri ñi nga xam ne bi sëñ Muntaxa joxee ndigal Baay Faal yi dañoo taxaw lekk ne ndigal loolu du am ñooñu xam nañ leen xàmme nañ leen Gana dafa am ku mu doon tontu waaye erreur bi mu def mooy ni mu waxee du noonu moom nangu na ko juum na rëccu na ko baalu na ak xanaa fa la war a yem waaw léegi Gana moom du ghanéen du éthiopien sénégalais la murid la mbokk taalibe la ci dëkk bi la dëkk xam ngeen ko xam ngeen këram juum na def leen délégation dem ca moom ngeen waxtaan ak moom ndax kër yi ci réew mi àddina bi wërngal képp amul fu dul am problème mais dañu koy lijjanti waxtaane ko nit dañuy suturaal sa ñoñ ki nga bokkal dañ koy suturaal bu juumee nga teg ko ne ko dangaa juum ni nga waxee du noonu la àddina di doxee waaye du ngeen def ay conférence de presse te conférence de presse boobu ñi ngi ko gën a xaar ci keroog bu Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal pour Touba ak li ko wër war may Touba conférence yi lañ doon xaar kër Cheikh bu ne def conférence daan ne ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe kat man ak sama njaboot ñun ñi nga xam ne sëñ Touba defar suñu maam moo xam Njaay Jóob moo xam ku mën a doon Guèye Touré koo xam ne nii bu ñu toogee ci kaw nga toog ci suuf te loolu sëñ Bamba moo ko waral dama ne ñun ak suñu njaboot kat bis ni ki tey ndigal loolu sëñ Muntaxa joxe ñu ngi ànd ak moom di ko wëyal nag di ko wëyal lu mu leen jaral rek jaral nañu lu ko ëpp bu soobee yàlla dinañ ànd ak Baay Faal yi jëfee ndigal li ba mat sëkk li sëñ Muntaxa di bañ rek ñu ngi koy bañ foofu lañ doon xaar conférence yii nii conférence yi affaire yi du ñaari yoonu murit mënul am yoonu murit ki sant Mbàkke te sëñ Tuubaa di lépp ak yoonu murit ki sant Saar wala nga sant Njaay wala nga sant Jóob loolu mënul nekk sëñ Tuubaa moo defar ki sant Njaay defar ki sant Jóob defar ki sant Amar defar ki sant Sugu defar ki sant
Guèye defar ki sant Touré defar ki sant Diakhoumpa defar ñëpp dama ne nañu wàññi ni ñu mel dama ne leen kër yëpp a ngi baax waaye dañ koy lijjanti akamaa ci xam dara kër yi jax-jaxi àddina bi dafa jaxasoo kër yi jax-jaxi bëri na mais fii Sénégal dañu koy lijjanti doo leen gis mukk ñu nekk ci réseaux sociaux yi di bind di mais ñun suñu biir ñooy soosante di lekkante su ma nee soosante mooy jël cere sotti ci soos faram ko laay fas ne dànq loole dafa amul njariñ ku nekk di def sa vocal ku ne di def sa audio xanaa dañoo dencaloon Gana dara moom day institut islamique lay liggéey pour jàngale alxuraan Gana mii day dugal na ci yoonu murit ku ne tubloo na ku ne ci waxtaan wi muy waxtaan ak waxtaanee sëñ Tuuba amul fenn foo xam ne nag amul foo xam ne nii sëñ Gana mës nañ ko faa invité te waxtaanewul sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Masamba Diop Sam sëñ Abdou Karim Touré sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñooñu Gana da leen a waxtaane ba daanaka àddina bépp xamoon nañ leen ku mel ne man damay gëstu ci mag ñi parce que mag ñi dama leen fan sama biir xol donc Gana gën naa tax ki xamutoon gën a xam mën a bëgg sëñ Tuubaa nag daal di ber mag ña teg ne déedéet démb gis naa ko bind ñaari nit maa ngi ko capture naan ne daal ne bu du woon suñu maam yi yoonu murid du agsi fii da ngeen a xamul sëñ Tuubaa ba muy dem ci géej ga kenn gungewu ko géej ga sori na biñ koy dugal fii di ko boole gaynde gi maamu kenn taxawul ne ko demal toog ne ma songu gaynde gi bañ koy booleeg nag wa kenn taxawul ne ko demal toog ne ma dajeeg nag wa sëñ Tuubaa liggéey bépp dem Gabon def fa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak nangam sàngam ku ko fa fekk fóotal ko ku ko toggal ak sëñ Tuubaa ni mu senke ak ni mu sulisee ku ko watal ay karaw bopp bi kan moo ko wat kan moo ko daggal wéyam lépp moo ko jànkoonte moom sëñ Tuubaa moo liggéey bi bu weesoo maam Cheikh Anta Mbàkke ma ko fa fekk ak xawma sëñ Masamba Diop Sam la xawma sëñ Malamine Diop Dagana bu weesoo ñee ko fa fekk amul keneen ku ko fa fekk ñeneen ñi dañoo toog ñii sax dañoo delluwaat seeni dëkk toog fa ba sëñ Tuubaa ñëw bi mu ñëwee ci tëral ñëpp sedd ñëpp la générosité de Cheikh Ahmadou Bamba est exemplaire et cette générosité je l'ai jamais vue de ma modeste vie donc nañu jël wax ji sànni na le sëñ Gana wax na xëy na xaal dal na ko juum na waaye bu juumee tey fàttalikul ne démb ak barki démb daan na bëggee sa maam ba ngay tëb di daj miir kon nag ay conférence de presse ak ku ne di sànni audio ku ne Gana dafa am njariñ ci réew mi te réewul xamadiwul yabaatewul ma ne fii ngeen nekkoon aka bëri noonu ci ñu mbokkalul sëñ Tuubaa ñu jël ay daa xalima nan bu ñu bindee nangam sàngam boole ko baxal ko buñ ko baxalee yéen ñëpp mbooloo mi jox naa leen ndigal na ngeen ko def man mi maa ko tasaare woon man mii la ñu yónnee woon vocal boobu ndax kat duma seetaan ñuy faagaagal taalibe sëñ Tuubaa Gana bu demee ba ñuy bëgg a jël bakkanam ci bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa yéen war ngeen a rus lu bëri waay yéen war ngeen rus lu bëree bëri barki Cheikhul Khadim war ngeen rus lu bëri war ngeen jàng lan mooy fóotum biir néeg war ngeen xam luy fóotum biir néeg waaye lu am rek ngeen ne ko tëll ci digg penc mi fii lu nekk xew na fi nit ñi ne patt seeni kër di fa lijjanti seeni mbir mais ñun lu ñëw rek ban boo ne Njoxor Njaay rek ñu conférence de presse te ñu yëkk fi sëñ Muntaxa lu ne kenn conférence de presse ñu yëkk fi sëñ Tuubaa lu ne kenn conférence de presse mais que celui qui n'a jamais fauté lui jette une pierre may leen nit ki jàmm waaye wasalaamaaleykum wa rahmatullah